daa yëkkati 300 000 francs tegaat ko ca ne ko ñu doon compter buñ ci juumee lii ñu mën ko ciy jël mottali ko sëñ Abdou Lahad keroog dama ne ko Abdou sa dara mës a manqué ci sa dara du manqué boobu seedee rek doy na lépp ci àdduna waaw doomu Serigne Touba xalif général ne la sa dara mës a manqué sa dara du manqué loolu wax sëñ Abdou Lahad keroog waaw oto boobu mu ko doon jox dem boobu at moom sax la sëñ Abdou Lahad nekk xalif ci dañ ne da ko daa romb sëñ Abdou Lahad ñu ne ko romb nga sëñ Abdou Lahad mu ne sëñ Abdou Lahad ñu ne ko sa baay mu ne sëfoor bi wàññil kenn romb sa baay mu topp ci gannaawam bi mu ñëw Touba bi ñëwee àggul këram oto ba noonu la ko jox àddee ba pare àgg ci kër ga lem ay tapis yu bari jëlaat ko dem ñu yóbbul ko waaw loolu mooy sëñ Touba daal ci loolu tam ñun loolu lañu war a doxale luñ am lu dul ak taalibe ci képp koo xam ne sa kilifa la rek ñun yàq nañ loolu wax sëñ Touba moom ñun ñëpp moo ñu teral kon nag li ñuy may doole daal mooy ñu joxante ci respectante ku la yilif ku ne da nga xam ne kii moo la yilif waaw nag nga ñaanal sëñ bi sa doom la yàlla bàyyi ko fi may ko wér waaw ci barke Cheikhul Khadim waaw sëñ Bass mii nag moom yàlla def ne moom yàlla dafa moom sama xarit la moom daa féeteeg man waaw loolu moo tax moom it lii jomb ko te liñ naan looy liggéeyal sëñ Touba rek maamam la waan nag ab taaliba la def boppam di liggéeyal sëñ Touba ci xasaayid yeeg waxtaan yeeg mel noonu te sëñ bi soxlawul lu lool nag am leneen lu sëñ bi soxla lu xasaayidam yii ak alxuraan gën yu bari loolu rek sëñ bi soxla kon nag moom it dara jomb ko lu ne mën na ko am waaw ñu ñaan rek yàlla moom sëñ ñaan ko yàlla bàyyi ko fi fan gu rek wér gu yàlla ñaanalaal ko suñu bàjjen bi yàlla bàyyi nga